bébé envoyé naa la 30 000 bu ñu génnee nga retiré ko jël 5 000 jox ma 25 000 yi dégg nga. lan bii bébé li ma gëm ma ko 5 000 francs ci benn jour li ma gëm ko moom. dëgg la kay maa la ko may ndax daa am benn téléphone bu ma leboon 25 000 moom laa bëgg dem fay nii te borom nee na su ma ko fayut nii yóbbu ma police. ah déedéet police yow tamit bébé xaaral ma jóg léegi sangu ñu dem retiré ko nga fay ko kii daf ñàkk kersa. ah tey waa ji boot noonu may 5 000 francs nii di de jaaxal na ma. waa koo ñëwru may woo ni allo wax soxna si. ça va très bien ko kan la. waaw ñun la waa Orange dañ doon def loterie nga gagné 300 000 francs ci sa compte Orange Money. waa li neex na de tey moom sama wërsëg dafa ñëw complètement 300 000 francs maa gagné sama compte Orange Money yii yéen waa Orange ngeen ku baax ngeen yéen moom ku baax ngeen góor ngeen te nit ñi moom war nañ leen gëm di leen sant. waaw sa compte Orange Money ñaata moo fa nekk. waaw actuellement nii 30 000 francs moo nekk sama compte Orange Money. waaw léegi pour ñu envoyé ko léegi da nga ma jox sa code secret après ñu envoyé ko léegi pour nga xam ne da nga dem retiré ko. waa jëla code bi 3 ngay def 4 8 ak 7. yes. waaw code bi baax na léegi xoolal sa compte ndax xaaj bi ñëw na. waaw d'accord maa ngi koy xool léegi ndax 300 000 yi ñëw na seen ñi kay maa lay gërëm di la sant yal na leen yàlla fay yéen ñoom ñu baax ngeen ñu gore ngeen yal na leen yàlla fay yéen. mais man yokku naa ay waay 3 francs mu nekk sama compte 3 francs. ay man fu ma jëm ak juróomi junni waaju baax ji nga xam ne maa ngi ko war a delloo ay man yàqu naa di ay waay kii nga xam ne bëri na wax mën naa kaste ay man fu ma jëm suba te rek ma de ay waay ku may dimbali.